Assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ñu xam ne bi ñu nekkee di woor weeru koor ñi ngi ci doon jànge ay bind yoo xam ne mooy cosaanu yëg gi ñuy yëg ne nun ay jaami yàlla lañ te jaam bi di yëg ne jaamub yàlla la loolu moo koy musal ci seytaane ndax suñu boroom nee na ko innahu laysa lahu sultaanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun nee na ko it inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi day amoo ci ñoom benn man-man bind yooyu bari na lool yi ñu jànge ci koor waaye ñeent yi ca gën a fés mooy yëg gi nga doon yëg yàlla fuglu gim lay fuglu ba foo tollu yëg ne yaa ngi ci koor te sañoo dog koor gi muñ gi nga doon muñ li nga doon yëg ci mar ak xiif waaye notante gi nga doon notanteeg sa bakkan ci bëgg gi mu bëgg a génn ci loolu waaye rek nga bàyyi ko ci waaye itam nag sellal gi nga doon sellal nga xam ne lii di mar weeg xiif beeg coone beeg yépp kenn taxul nga di ko def lu dul suñu boroom tabaaraka wa taala loolu biir koor gi yépp yaa ngi àndoon ak yooyu almuraaxaba muy fugloonteeg sa borom te mooy foo toll di ko bàyyi xel ndax foo toll da nga yëg ne waa man mi mar te sañu maa naan man mi xiif te sañu maa lekk lan moo tax sa xel daal di nekk sa borom tabaaraka wa taala ak xam gi mu xam sa mbir yépp li feeñ ak li nëbb ba tax na sañoo lekk sañoo naan nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi fuglu jëf yi ngay jëf ci sa xol ak jëf yi ngay jëf si say cër muraaxaba muy fugloonteeg suñu boroom mooy jaam bi di saxal di xam yàlla xam gi mu xam ay mbiram mu wóolu gu mu wóolu ne suñu boroom tabaaraka wa taala mbiram yépp mi ngi jàkkaarloog moom yi feeñ ak yi nëbb mi ngi jàkkaarloog yi nëbb kon nag war ngaa fexe ba sab xol genn mbëggeel du ca nekk lu dul bëgg suñu boroom tabaaraka wa taala koy bëgg wala looy bëggit ci biir mbëggeelug suñu borom tabaaraka wa taala nga koy bëggee xam ne itam suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi fuglu say wax mi ngi fuglu say jëf dara du ko ci rëcc bu fekkee nag da ngay am kersa ci wax lu ñaaw wala nga di ko def ci kanamu say mbokk kanamu say dëkkandoo kanamu nit ñépp suñu borom tabaaraka wa taala moo gën a yey ci nga am kersa ci di wax wala ngay def lu ñaaw te fekk ne mi ngi lay gis mi ngi xam lépp borom bi ne ñi nga xam ne dañuy ragal seen borom tabaaraka wa taala ci kumpa ñooñee day suñu borom dig na leen ak njëggal ak yool boo xam ne bu mag la inna lasina yaxsawna rabbahum bil xaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir borom bi dal wax ne innama tunziru man ittabaa zikra wa xasiya arrahmana bil xaybi fa bashirhu bi maxfiratin wa ajrin karim mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ki ngay mën a waar ci alquran mu man cee waaru mooy koo xam ne day ragal boroomam ci kumpa kookee na nga ko bégal ci ak njëggal ak yool boo xam ne bu tedd la borom bi dellu wax di melal naafiq yi ne ñoom dañuy nëbbu nit ñi te duñ nëbbu yàlla yastaxfuuna min annaas waaye wala yastaxfuuna min allah mën nañoo nëbbu nit ñi day li ñuy def waaye nag mënuñu koo nëbbu yàlla moom ndax wa huwa maahum moom mi ngi ànd ak ñoom is yubayyituuna maa laa yarda min al xawl ba ñuy nes ca guddi di fanaanoo loo xam ne yàlla gërëmu ko lépp suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi koy xam
borom bi dellu wax ne waalamu anna allaha yaalamu ma fi anfusikum fahzaru xam leen ne suñu boroom xam na li nekk ci seen xel yi ak seen xol yi ak seen xalaat yi kon nag moytu leen borom bi dellu wax ne inna allaha kaana alaykum raqiba yàllaa ngi leen di fuglu mel ne caméra yu ñu leen dëpp la borom bi dellu wax ne wa kaana allahu ala kulli shay'in raqiba lépp lu mu mën a doon ci àdduna it muy barab boo dugg ak foo mën a nekk barab ba ci boppam ñi ngi koy surveiller yow ci sa bopp itam ñi ngi lay surveiller kon sa dara du mën a rëcc borom bi dellu wax ne wa huwa maakum ayna ma kuntum mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk ci di xam seen lépp dellu wax ne yaalamu xaainatal ayun wa ma tux fi sudur li nga xam ne da nga koo korfati ci sa bët xool ko xool bu gaaw xam da nga koo roog rek jàll ñii nga dend sax dañuy defe ne lii xooloo ko fekk na xool nga ko borom bi tabaraka wa taala xam na loola ak nag la nga xam ne moo nëbbu ca biir xol ba borom bi dellu wax ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid nee na maa bind nit liy jax-jaxee ci ab xolam ci ay xalaat yu rafet ak yu ñaaw lépp yàlla xam na ko ci hadis bi nga xam ne siiw na ci hadisu jibril alayhi salaam bi muy laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba laaj ko lan mooy ak rafetal mu ne ko rafetal daal mooy booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom soo mënta mel noonu itam nga xam ne moom suñu borom tabaraka wa taala moom mi ngi jàkkaarloog yow bokki julli di ci aaye yi ak hadis bi daf nuy fàttali di nu xamal ne jamono bu nekk suñu borom tabaraka wa taala mi ngi jàkkaarloog mboolem lu nuy jëf mi ngi jàkkaarloog mboolem suñu yéene ak suñuy xalaat ci waxtu wu ne ci gendiku bu ne ak ci noogu ne ak ci xef ak xippi bu nekk ci weeru koor ak lu dul weeru koor kon weeru koor li nga doon sàmmante ba lu wéet ak lu mar wi metti metti du tax nga dog ndax rek xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi lay fuglu mi ngi xam sa lépp bind boobu muy muraaxaba boobu itam moom nga war a saxal ci lépp looy def itam gannaaw koor gi ñaareelu bind ba nga jànge ci koor itam mooy muñ nag mooy nga téye sa bakkan ci topp yàlla waaye téye sa bakkan itam ci sori mooy yàlla waaye téye sa bakkan itam ci naqar bañ a naqarlu dogali yàlla yi doomu aadama joxuñu ko may gu gën a yaatu muñ doomu aadama bi su tàgganee bakkatam ci muñ loo ko topp yàlla ak topp yàlla ga nag lu mu metti metti lu mel ne koor topp yàlla gu metti la mu sax ca day mujj topp yàlla googu nekk melokaan ci moom nekk jikko ci moom duutu yëg coono ba duutu yëg mettit ba day amu naqar sax ci bu ko jaamu yàlla googee rawee bu tàggatee bakkanam itam ci muñ loo ko ci bàyyi ak moy day mujj tàmm bàyyi mooy googu ba mooy googu sax da koy bujj bañ lool day bët ci ñàkk a def mooy googu waaye su juumee ba tàbbi ca itam day amu naqar lool te itam day farlu ci tuub ba borom bi tabaraka wa taala jégal ko moom la borom bi wax ne moo leen soppaloo ngëm yàlla xababa ilaykumul iman taaral ko ci seeni xol bañ loo leen kéefër yàlla moo la koy bañ loo ci sab xol bañ loola ak ndëngte bañ loola ak mooy yàlla wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaan ulaika humur rasidun nee na ñooñooy ñi nga xam ne gindiku nañ yemuñu ci bañ a def ak mooy waaye mooy gi ci boppam dañ ko bañ dañoo bañ mooy gi bugguñu ko jege bokkul ak loo xam ne bàyyi nga ko waaye fekk na sam xel a nga ca da nga koo sëñul rek waaye bëgg nga ko doomu aadama bi su tàggatee bakkanam ci bañatee naqarlo dogale yàlla yi day mujj gërëm lépp lu yàlla def ab xolam dal moo xam lu metti la wala loo xam ne mbégte la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne maa ngi yéemu ci mbirum ab jullit moom de mbiram yépp yiw la te nee na loolu jullit rek moo ko am nee na bu amee mbégte sant xam ne lii yàlla moo ko jox mu nekk aw yiw ci moom ñu bindal ko ca tuyaaba bu ko nattu dalee lor dal ko moo xam feebar la wala ñàkk la wala sax am ku ko jege ku génn àdduna mu muñ borom bi tabaraka wa taala bindal ko ca tuyaaba muñ googu nag bokk na ca itam wéyal gi ngay wéyal jaamu yàlla gi ndax doomu aadama mën naa tàmbali dara lu mel ne tey koor mën ngaa woor bis boo xam ne daa tàng lool waaye du tax nga ne ëllëg moom damay noppalu ndax bisu tey bi daa metti leer la ne boo tudd ëllëg it ni tey mel lay mel wala sax mu gën koo raw te du tee da ngay continuer kon lu baax nga nekk ca sax ca wéy ca itam jànge nga ko ci koor
fanweeri fan yépp wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yépp nga wéyal ko ci loolu nga xam ne neexul ci sa bakkan waaye génnoo ci loolu itam koor da la koy jàngal ci boo ci génnee loo nekkati ci lu baax lu metti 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 bul génn wéyal rek ba mu jeex. ñetteel ba ci luñ jànge ci koor itam mooy al mujahada mooy nag bëreeg sa bakkan moom toujours daf lay woo ci loo xam ne bànneex la waaye na ngay juyoog moom ci bànneex boobu fekk nga xam ne nag noon bi gën a nekk sa noon mooy sa bakkan bi nga xam ne mi ngi ci sa biir ndax bakkan boobu moom day jeng toujours jëm ci aw ay te itam dafay daw lu baax te itam dafay xëcce jëme ci lu ñaaw lu dul nag bu tàggatoo nag ba tàggatu ci ngëm yàlla tàggatu ci jaamu yàlla borom bi ne wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisu bakkan moom liy baaxam mooy di xëcce di jëme ci lu ñaaw looloo tax fokk jaam bi war naa juuyoo ak moom ci lam lay woo borom bi ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa nee na ki nga xam ne mi ngi ragal taxawaay bi mu nar a taxaw ci kanamu boroomam bu ëllëgee luy waral ne ragal na taxawaay booba mooy naha nafsa anil hawa day tere bakkan bànneex mu ne kookee day ajjana mooy doon fatuwaayam borom bi dellu wax ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma al muhsinin ñi nga xam ne dañuy jihaat ak seen bakkan te mooy di ko teg lu naqari ci moom di ko bañ a topp ci la mu bëgg nee na ñooñee day di ko def te yàlla tax fii naa jihaat ak seen bakkan ci yàlla nee na danaa leen gindi teg leen ci sama yoon ndax man yàlla kat maa ngi ànd ak ñiy rafetal ab julit buy jihaat ak bakkanam ci jëmmi suñu borom tabaraka wa taala ngir bëgg bakkan boobu teey bakkan boobu laab bakkan boobu sell bakkan boobu dal bu boobaa nag ci lay yeyoo teraangay suñu borom tabaraka wa taala ci lay am ngërëmam te xam ne lool nag moo doon yoonu ñu baax ñi jiitu ñépp ci yoonu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla te dëggal looloo doon seeni yoon moom itam mu fas yéene soobu yoon woowu roy leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak li mu am ci suñu boroom lépp ak li ko suñu boroom wax ne jéggal nañ la say bakkaar yu jëkk ak yu mujj teewul da daan naafila guddi ba tànk yi di sadd bi ko umul muminina Aïcha radiyallahu anha laajee mu ne ko ndax dama dul nekk jaam boo xam ne day sant boroom afala uhibbu an akuna abdan shakura ndax dama bëggu te nekk jaam buy sant yàlla yàlla defal naa la nangam rek nga daal di jaaxaan kon day mel da nga doon jëndanteeg yàlla te yàlla lu mu la defal rek ci mbaaxam la ko defal moo tax bu boobaa da nga war a gën a yokk la nga doon def ngir sante ko moom borom bi tabaraka wa taala Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu yeddoon na boppam ci jullik takkusaan gu ko faat ci mbooloo jullik takkusaan gu ko faat julliwu ko ci mbooloo mu daldi sarxe suuf soo xam ne buñ ko doon xayma mat na 200 junniy dërëm ci jamono jooja sarxe tool booba wala suuf soosa ngir rek mbugale ko bakkanam ci loolu mu ko xiirtal ba mu faat jullik takkusaan ci biir mbooloo ñeenteelu bind yi ñu war a jànge ci koor mooy nag sellal liñ ci jublu mooy li ngay def nga wéetal ci suñu borom tabaraka wa taala ca jublu ga loolu ci xol lay nekk nag lii ngay def loo ci jublu ndax nit ñi moom mën nañoo gis jàpp ne yow mii di julli wala yow mii di woor yàlla moo la tax di woor wala moo la tax di julli fekk na am na leneen nga segg jëf jooju bàyyiwoo ci xel bindeef yi bul ci sédd doomu aadama yi dara bul ci sédd sax sa bopp dara bul ci gis sa bopp ku séddul sa bopp doo sédd keneen sellal ko ci njistal sellal ko ci ndéggtal sellal ko ci aaw mooy nga gis ci sa bopp safaanu sellal nag mooy njistal mooy feeñal ak jaamu yàlla di ko wan nit ñi di ko taarloo ci seen kanam di xemmem nit ñi tagg la ci nit ñi naw la ci di xemmem am wàccuwaay ci xoli nit ñi moom jaamukatu yàlla la moom ku sell la moom ku baax la loolu nga xaw koo bëgg ci sa biir xol loolu ñu ashahwatul xafiya bëgg la bu nëbb ci biir xol boo xam ne doomu aadama daf koy bëgg wala ngay taaral jaamu yàlla gi ak di ko wan nit ñi ngir bëgg cee am àdduna bu ñuy jiital ñu ne nañ ko jiital bu ñuy dénkaane ñu ne nañ ko dénk moom kat mooy ko sell ki mooy ko baax ki loola bu fekkente ne doomu aadama bi yëg na ko ci jaamu yàlla am rek sellatu te borom bi nee na wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu ddin digaluñu leen lu may ngeen jaamu yàlla waaye nag jaamu yàlla ga ne yàlla moom lépp
na sell bu ca kenn am dara yow sax bu ci am dara borom bi ne inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlisan lahu diin téere bi wàccee naa ko ci dëgg jaamul yàlla te sellalal ko diine ñi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu saxal nu ci dëgg ci àdduna ak àllaaxira tàmbali yomb na waaye sax moo jafe sax ca ba mu jeex moo jafe te buñ ne tàmbali moom mi ngi mel ne course rek départ bi ñëpp ay départandoo waaye arrivé ba nag du doon ñëpp waaw kon itam lu baax itam noonu la mel ñaan suñu borom mu musal nu ci li muy tuddee koo xam ne dafa ëcc bañ daan ëcc ay poqe di def wëttéen mu ne koo xam ne da koo defar ba mu dëgër mu xëy tasaarewaat ko maanaam def lu baax ba yàgg nga xëy wan ko gannaaw yàqaat la nga defoon lépp muslu itam ci ñi nga xam ne nee na seen ndëggu day tarxiis gannaaw boo xamee ne dëgëroon na juboon na fa tasil la xadamun baada subutiha moo tax kon kenn wërta naagu bul ne yaa ngi ci siraatal mustaqim jub nga baax nga defe ne loolu mën nga cee sax ba jóge fi bu la suñu borom tabaraka wa taala defalu tawfiq boo gisee borom ne yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli sabit tasbit moom muy sax ci kaw yoon wi doo ko wàcc ba dajeeg yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek moo ko mën a defal ab jaam yàlla na nu ko defal wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain rahmatullah association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko